mën naa maye doom bu fekkee jaarale nga ko te ci war a ni nga ko war a jaare fii jii di xaar mën naa maye alal fii jii di xaar mën naa ubbi nit wërsëg fii jii di xaar mën naa tax kenn dul liggéey. xamante ni xam-xam neexam gi mu neex mooy ki la jox ba pare te bis bu nekk lu mu ndaw lu mu ñàkk xorom bis bu jot di nga xam lu tolloog téeméeri xam-xam yoo xam bokkut ak li nga xamoon. te loolu bu ma la ko waxee war nga koo gëm ndax man fi ne li may wax daanaka jéggi na dayo li may yor ci bagage lasaraan ñëwuma sama benn morom boo xam ne ñoo toll yàlla. ci lasaraan déedéet. moo xam musalasu xasaali wala mu rabbaax la wala. maanaam musalas ba alfu buyóot benn bu ci nekk mën naa koo dugal te du ma ko xool ba alfu buyóot musalas mu rabba mu xammas mu saddas mu samman mu xasara ba alfu buyóot dama koy dugal te du ma ko xool. nga xam ne ñëw rek def ci xaatima lépp dama ko ciy def léegi nag damay bëgg a dimbali sama mbokk sëriñ si ñu bari képp koo xamante ne yàlla dogal na xamoo xaatim nga def attention nga bàyyi xaatim ndax benn xaatim bu damm téeméeri xaatim yu jaar yoon mënu koo dindi ci nit gis nga nit ke bu xasee ba sangoo xaatim bu damm mën naa dem wuriwaat téeméeri junni xaatim yu defoon pour loola dañ du deñ. ah da koy tëj da koy bloqué. da koy tëj mi ngi mel ne portable nga verrouillé. waaw léeg-léeg nga dem ci nit di ko ñaanloo fekk ni yow da ngaa demoon pour tijjee ko waaye moo la gën a tëj. loolu parce que xaatim bi mën na damm. voilà xaatim bu damm moom musiba la. parce que day juum. waaw day juum. te xaatim fi ne nii boo toogoon léegi tëgg xaatim def ci li nga ci war a def donte gaynde la wala fu mu mën a ne ci adduna boo ko ci def boo ko tuddoo boo ko xëccee mu ñëw. li ma bëgg dindi ci bopp nit ñi mooy xam-xam am na njëriñ. alxuraan mooy ndey xam-xam yi mooy bàyyi xam-xam yi waaye ñu bari nag dañuy jaawale ni la sunguf moo gën a gaaw alxuraan. pourtant loolu la ñuy wax naan ay reen ak gën a gaaw man boobu bu ñu demee ba nga xamante ne sunguf moo gën a gaaw alxuraan léegi yàlla anamu. waaw loolu wax laaj ba mu solo la. laaj ba mu solo la. sunguf mënta dem àndut ak alxuraan mën naa dem sans sunguf ndax alxuraan moom mooy lépp waaye nag am na fi ne ñu bari lu baree bari gis nga fi ne nii baatul fii sidrin fii sidrin xam nga fii sidrin mu ngi ci sóoratu Waaqia léegi fii sidrin jooju mooy siddéem mooy garabu siddéem sidrin jooju boo ko calculé 594 lay jàpp mooy rabbi habli maalan jazilan bi haqqi Mikaayil mooy 594 léegi siddéem jooju am na noo koy binde di ko kii fi ne ku jël 1111 xobi siddéem bu ñee nga bind ci fii jii di xaar boo paree def ko saafara sangoo saafara si ba mu jeex xob yi nga weer ko ci ker ba mu wow nga boole ko cuuraay libaan di ko sangoo ku yàlla bind mënu laatee am xaalis. ci kalima fii jii di xaar mën naa maye doom bu fekkee jaarale nga ko te ci war a ni nga ko war a jaare fii jii di xaar mën naa maye alal fii jii di xaar mën naa ubbi nit wërsëg fii jii di xaar mën naa tax kenn dul liggéey. moom fii jii di xaar parce que dañuy wax ne waaqiyaat ma isa waqatil waaqiya laysal waaqiyaat yaa kaasiba. dañuy wax ne di ko jàng dana tax am wërsëg. day tax am wërsëg waaye fi ne nii bu 99 aay bu la neexee aay bu ne nga dugal fa benn tur yàlla ci asmaa'ul husna. boo paree nga wut 99 xobu new gi nag boo koy wut suba nga koy wut xam nga yow mu boo ko calculé 56 la. new boo ko bindee 56 la booy wut garabu new suba nga koy wut nga boole ko. sóoratu Waaqia boo xam ne aaya bu ne dañ ciy dugal benn tur yàlla ba 99 yi jeex. parce que nun 50 la waaw 6 la. waaw 6. oui 1040. oui waaw nun 50. waaw 6 muy 56. waaw muy new. waaw yow yaa gi 10 la waaw gi 6. muy mim gi 40 boo ko boolee muy 56. kon suba la ñuy wut new. boo wutee new 56 boo ko wutee ba pare nga boole ko Waaqia boo xam ne aaya bu ne dañ caa def benn tur yàlla nga di ko sangoo da ngay ubbeeku. ok da ngay ubbeeku di am léegi nag boo ko dee sangoo nag da nga koy sangoo fu set garab yëpp am njëriñ nga xam ko wala nga bañ koo xam nga xam ko wala nga bañ koo xam garab yëpp est-ce que nit ki am na sañ-sañu weddi xam-xam déedéet man du ma weddi ko man fi ne nii bu nit ñi taxawoon léegi ni gis naa yàlla du ma ko weddi ndax nit moom bul ko weddil mukk li mu ne la xam naa ko wala gis naa ko da nga naan yow mënoo ok ci sa maanu mënumaa am xam-xam mënumaa jàngale wala defuma gis yàlla wala defuma ko loolu moom nit ku nekk am nga sañ-sañ kii ko waaye kenn mënul loolu moom lay bañ wala li amul déedéet loolu moom dama koy bañ moom du maandute waaw déedéet du maandute moo tax ne nit ki nag ragal yàlla rek boo ko defee ittaqullah wa yuallimukumullah boo ragalee yàlla rek yàlla di la xamal léegi nag li nga xam ci xam-xam moom heure boo ko joxul nit ñi
wallahi al azim da ngay faatu rek jox ko suuf si. waaye foog nga war a génne. faaw mu génne ko mu jëriñ. d'accord waaye nag am na yoo xamante ne nag yu nëbbu la.